lu muy jarul muy wadd waay sa xol bi bu mu wadd sa xol bi bu mu wadd acca Bousso ngi noonu maam Bousso ngi noonu gis ngeen ko maam Bousso ngi noonu muy noonu leer mu dem Mame Bousso muy noonu Mame Bousso bul jooy bul jooy bul jooy man kay dañ mel nanga rek bul jooy bul jooy bul jooy bul jooy mu ngi noonu Mame Bousso yegsi na Mariama.
muy noonu Aziz loolu nee na yéen a bokk ndey ak baay kontaan loolu. ndeysaan deret dafa fort mais Kiné Ndiaye te yaramam dafa daw bopp bi la génn si oto bi ndeysaan Fatou Ndiaye di ko dawalal. waaw ñoo bokk ndey ak baay. ndeysaan déggal loolu. nga gis Sénégalais yi macha allah ñëw aéroport gunge la. ana bii si non man nag Franky mi ngi jooy oh nee na mënu ko contrôler oh Franky mi ngi jooy barki mu ngi noonu Mame Bousso yegsi na Mame Bousso ngi waaj a ñëw Aziz gaa yi ngi waajal xale yaa ngi nii taxaw ku nekk ak li lay indi ku nekk ak li lay yëkkati ku nekk ak li lay indi ku nekk ak li lay yëkkati câble je pense mu ngi sama poche Aziz bàyyi bu may direct nga may yàqal xale yi tapoté leen live bi balaa ma mer bu meree du baax man du ma wax ak yow. TF ñu ngi lay sant leen gërëm gars yi 10 000 personnes sur le live. 10 000 personnes. 10 000 personnes sur le live. loolu. nee naa leen 10 000 personnes sur le live. gars yi tout le monde ñu tapoté live bi nee naa leen Mame Bousso arrivé na. ñu ngi dugg aéroport waa kii fi mu demee yow tamit nag soxna si nag bu yàq li yóbbu ba léegi maa ngi toog di ngangali yow tamit nag may ma lool soxna si dimbali ñu rek. da nga nekk live dëgg la de. gars yi Mame Bousso dugg si la ñu ngi dugg aéroport nee naa leen aéroport bi fu ma gis sa xel war naa dem si Abdoulaye Wade suñu nouvel président ba waaye dama ne aéroport bi foo gis suñu xel war na dem si nga xam ne mooy Macky Sall waaye aéroport bi foo gis sa xel war na dem si Ousmane Sonko si Diomaye Diakhar Faye nee naa la liggéey bu am solo bi ñu liggéey si dëkk bi waaye xoolal lii xoolal Diossa toog na sa kaw oto ba xoolal ñoom Franky xale yi fële nag ñu ngi dugg biir aéroport international de Dakar ñu ngi dugg biir aéroport international de Dakar nee naa la réew mi yàlla jàmm yàgg nee naa la réew mi yàlla jàmm yàgg loolu jàmm ko gën jàmm si la lépp xaj Mame Bousso billaay sa yaay liggéey na sa kër baay lii rek ndam la Mame Bousso lii rek ndam la Mame Bousso lii rek ndam la Mame Bousso lii rek ndam la ñëpp ay seen yitte ñëw ànd ak yow mais waa diaspora bi amuñu seen fay waa diaspora bi amuñu seen fay waa diaspora bi amuñu seen fay le tension monte de alimentation de rumeur li gars yi doon wax dina am ak du am gars yi naan dina ko gañe wala du ko gañe dogo yooyu di ko xëccoo nit ñi di saagante nit ñi di def lu ne ñii naan dina ko jël ak du ko jël ñii naan dina ñëw ak du ñëw ana ñu doon wax naan dañuy yàq xaalis ana ñu doon wax naan Mame Bousso mënul lii ana ñu doon jéem a xeex naan Mame Bousso mënta def dara du dem fenn
ana ñu taxawoon di xasante si live bi ana ñu taxawoon di waxtu ñaaw dama ne tey rus ngeen aéroport de international de Dakar xoolal ma aéroport bi ña ngay dugg seen naa jëli ba Bousso Bali moom moo xewle ngeen bëgg ngeen bañ seen xol di saa xoolal maa lay dégg Mate Soupa oh xoolal lii Mate Soupa wax dëgg ñun dëkk ñu si village nee naa la lii booy daw di dugg si aéroport bi la booy daw di dugg xoolal lii oh dama ni les Togoyens là vous êtes regardez vous êtes aéroport là les Togoyens là le Burkinabé qui n'a pas de haut village là regardez cet aéroport là regardez il faut regarder ces aéroports là regardez les aéroports regardez il va arriver l'aéroport là regardez bientôt des nouvelles générations Bousso Bali oh regardez ces aéroports arrêtez attendez les Togoyens là regardez cet aéroport là regardez il est battu arrivé tu n'as pas arrivé l'aéroport il est battu tié ça c'est le fait oh regardez cet aéroport là les Togoyens là Ina waaye nag gars yi lu waay waxati nañu nii waaye borom foofu banque bi kontaan naa si moom barke alquran waa dëgg neexul dafa def lu am solo li ma jox ni yombul li ma jox ni foo jëm dañuy wàcc ah pour dugg si biir kon ñun dugguñ waaw fii si fii la ñuy jaar ne leen ceel rek ceel wala yoon